sa yaay booy sa loxo ca kaw. nit nga fay jooy ngir jaaxle nga xamal ne fi ngi ngénte di be nit nga fay jooy ngir sonn lool àdduna moo ko laaj moo ko laaj. nga xamal ne fi ngi ngénte di be nit nga fay jooy ngir jaaxle nga xamal ne fi ngay ngénte di be nit nga fay jooy ngir sonn lool àdduna dunya moo ko laaj. Let's change our mind. Let's change the mind of the society. No more cling, no more war, no more fighting, no more, no more, no more. Ya no sé. Lu way di yemal yemal, man yeram ki yorul dara. su dee ku nekk am na mu gën a neex waaye gaay ñu foog ñu changer mentalité. Yàlla dafa ne bul sa morom Mbaye bul ko waan ndax bur Yàlla mooy maye noppi na. bu leen fàtte ni yéen Yàlla dafa bind te yaamalewu te dafa ne ko ëppale dimbali ko soo nekkee nit ku Yàlla may doole da ngay jéem gëstu ñu amul doole. soo nekkee nit ku Yàlla jox kàttan da ngay jéem gëstu ñu amul doole. soo xamoon kii lay seet ki la bind ma ko yebal ci yow doo soxo reebal. nit ki di jaay saa su génnee dina gis ku ko ëppale lu waay di yemal yemal mën a yërëm ki tëdd hôpital ndax doomam ji feebar amul lu mu jënde ordonnance. Aduna metti na waaw ni loxoy est-ce que ça va
yërmande